kenn ñaanul yalla mu musiba am ci sénégal té duñu ko mussa ñaan ma ngi tok sama ben grand bo xamni xex daf ko mussa fekk ci ben réew bu tuddu angola bu le kay netali da fay jaadu kenn ku nek deg réew mo xamni amul fitna lan la askan yu dund ci walu conséquences bo démé ba téy sa xaliss li jaay nek ci biti té ki jaay gi metu la jaay ki jënd téy xalissam té ñimew ta gën dem jëndi lolou doong doy na ko mbugal tay bu sénégal xeyé amul jamm ñi jité askan ñu ci ëpp ay responsabilité wala fi yag na wax ni borom ciak day moytu borom batu nen askan wi seen ëlëk dalatul xel da dafa continuer di dal xel ndax jamm rek la sénégal xam bañ ko sosé ba ligi mustaxam luddul jamm jamm joju dañ ko regarder ak luñu jëgg jaar waye surtout duñ ko laaj luddul ñi jité rew mi seigne chamé de tidiane sial maktoum waxon nako yag na innal sakinata lil mujahidin izza salha anil ahzab wal anhar dirigeants yi nek ci parti politique yi lañuy interpeller ni leen dañu bëgg jamm té bëgguñu fitna alors kon kuy gëna nek victime xeyna mën nañu ñoxt ni ki amul fu mu jaar ba daw xeyna mën nañu ñoxt ni ki dencul kërëm ben réserve ci walu dundu bu ko mëna dundal atum lëmb xeyna mën nañu ñoxt ni moy ki xey di daw dépense dedet waye ki pousse bi mujj ci loxom mu reer muy gëna nek victime ci bu amé xel fukki nit ak juroom ben ño faatu gum bi dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko commencé ak legui ça suffit doyna seuk ci rew bu am xel ñu ni bakkan yi rot ci ben dossier bi xana dossier bi da nekul deug xana dossier bi dafa jaarul fi yenen dossier yi doon jaar ñaata nit ño nek prison ndax dañu leen accuser viol ñaata nit ño dund viol té amul ben dossier bu mësa exci fi tay lutax mu demé ni pourquoi kan moko sabab pourquoi kan mo am matuway jël ay responsabilité ci maître Adji Sarr dans de très bonnes conditions du dem tribunal day melni tangal buñu macc pourquoi ban guerre psychologique moko fi jaral lutax ñu exci fi tay ci sénégal pourquoi ñu bëgg transformer suñu bop ay ennemi pourquoi kenn ku nekk di am pexé bu mu mëna kambalé ki ci dess ngir sakal ko pexé éliminer ko ci lu ñepp bok muy sénégal buñu démé ba ci manifestation police di ci fatou ci walu accident auto police ray policier nga xamni jamono joju xeli andatuñu ak seen babam nga xamni perturbation amna nga xamni jaxaso amna ci ban situation le policier bi don dawal auto bi ñak contrôle ci ban situation le policier bi fatou ñak contrôle bu bobu le accident am warna jaadu ñu lajat suñu bop ni souvent ana suñu ay xel ki nga xamni da fay sobi ki na rafatou partenaire am bi mu andal dem combat mu ray ko ci walu accident nga xamni amna ci niveau ci xalaat fu xel yi egatul amna jaxaso gu xel yi jaxaso amna jaxaso bu nek ci mentalité yi lan moko meuna jubanti buñu démé ba ci procès bu Adji Sarr ci tribunal ba ñu xey di wax naan dafa am ay policier ak ay gendarme yu doon xex ñom ci seen biir gendarme yi naan policier yi fi ngeen di yam police di wan ni tam ñun ci ñuy saytu karanga lañu bok nga xamni ya problème dañu am état dañu am république dañu am ay institution yo xamni gaay na ci politique bi di pendeul dañu naan su gaay institution kenn duko laal d'accord est-ce que gendarmerie bokul suñu ay institution est-ce que police bokul ci suñu ay institution est-ce que du ñom ño tax ñuy wax état parce que ñoy tax nit ñi dundu gu am ak dal ak peex ak yaatu ba nga xamanteni bi kuy dundu ci souf état bobé di nga xamni am nga état waaw ñaari patch yoy buñu démé bay réro ci benn place bu kenn ku nekk ordre mo la fa yob kenn ku nekk liñu la digal ngay def
nga xamni ya problème ci suñu Sénégal. Alors moment bobu kan mo wara reculer, kan mo wara xalat? Du kenn kudul ki ñu dékk suñu momel, du kenn kudul ki ñu ni loxo karangé askan wa nga ci sa loxo. Bien sûr ñi saytu suñu ay karangé bu ñu démé bay jappanté ci benn place ndax benn dossier, ya problème duñu wara jubanti la ndax ëpp na sagané. Bu leen fàttali ñoom ñëpp ay soldat lañ, te ñoom ñëpp jàmm moo leen fi tax a toog. Mais maa ngi seetaan papay xale bu góor bi ñu durbal mu fàttu ci kër may fàll, kàddoom yi safaanu lool ak kàddu yi bàyyee ko ci gouvernement bu Sénégal ku ci am dëgg. Baay bi nee na bal lañ ko dóor ci dënn mu génn ci ginnaaw, mu téye bal bi nii di ko wane, kenn mënu koo wetti. Mu dem ba yàgg di wax xol bu mujj di attaqué, ba xaw a egg ci insulté homme politique yu nekk Sénégal, tam leen lu nekk tak yàkk na leen ko, yabu leen parce que dañoo jël meññitee fa xolam. Yéen ñi tiré ay bal réel ci biir manifestant yi, da ngeen fàtte ni xale yi ngeen di rey ñooy meññitee fa xolu seen ay wayjur, xale yi ngeen di rey ñooy seen yaakaaru famille, xale yi ngeen di rey seen ay morom lañ yu mën a servir seen réew comme ni ngeen ne yéen noonu ngeen di servir seen réew. Pourquoi ngeen leen di rey? Ñi ngi teg loxo ci wàllu manifestation dañoo jalgati moo tax ñu jàpp leen, d' accord, mais kenn amul sañ-sañu torturé leen di leen dóor yow tam ba jalgati yoon, parce que mënul jalgati yoon ci kaw kañ kuy jalgati yoon ba noppi jéem wut raison. Li ma waxoon day commencé waat, jàmm buñ ko fi jëlee day gën a metti ci ñuy jiite, ndax bu boobaa mujj pousse mu réex lay doon. Jamono ji tembe dañu soxla ay njiit yoo xam ni dañuy am ay conseil technique yu leen di xalaatal, dañu soxla ay njiit yoo xam ni dañuy am ay conseil technique yu leen ragalul, di leen wax fi askan wi toll ak li ñu bëgg, di leen wax fi Sénégal toll ak li génn Sénégal ci guutu gi mu nekk. Soxla wuñu ay hommes politiques yuy am ay conseiller dunguru, conseiller yoo xam ni duñu la wax dëgg, duñu la wax fi situation réew mi toll, duñu la wax lu jaaduwul te askan wi di ko tudd comme souffrance, waaye toujours dañuy féete ak yow mel ni ay sympathisant. Lu leen neex neex na leen. Yàgg naa ko wax ne ci jamono Nguuru Abdoulaye Wade di Sénégal léegi amatul conseil technique, léegi ay compagnon technique politique lañu am, nga jàpp ni ki ni ko dem a xelal. Tey président Macky Sall ñaata ministre conseil la am? Kan ci ministre conseil yooyu mooy taxaw ni ko jàmm mu ji téye ko ak si fukki loxo mu bañ a wadd, parce que kenn du mujj pousse mu réer. Waaye tey ñëpp foog nañu ni ku ñu takkal ndomba tànk rek uniquement pour nga jàppale ki la takkal ndomba tànk la ci wàllu politique, loolu taxul Sénégal jóg. Bu ñu demee ba dossier bi lépp mujj lalu ci wàllu buzz, ci colin, ci démarche, ci ay kàddu, ci plateau télévision yi, ci réseaux sociaux yi, nga xam ne y' a problème. Bu ñu demee ba fàtte ñu nekk ci kaw gi ak seen xiif, seen coono, seen souffrance, seen ñàkk ay jumtukaay yu ñu waajale nawet bi, nga xam ne y' a problème. Bu ñu demee ba ñuy tuumaal ñu nekk ci hôpital te waat ba noppi, ni leen ñi blessé ci manifestation yi te ñëw ci hôpitaux yi yéene leen di dénoncé, di leen jaxase ak waa police, ba ñoom ñuy bind ay communiqué di miim, nga xam ne y' a problème. Wolof yàgg naa wax ni salaan gaaw naa jooy lool, waaye ku ko laalul du jooy. Problème bi ñu am ci wàllu santé, problème bi ñu am ci wàllu bàmmeelu biir, loolu moral la laal. Problème bi ñu am ci wàllu dund gu cher, problème bu ñu am ci wàllu dëkkuwaay bi jafe, problème bi ñu am ci wàllu ndox. Sénégal lépp jafe-jafe la. Waaw pourquoi ñu bëgg jël dossier Adji Sall Ousmane Sonko ndayele ko Sénégal yi ni mooy problème bi gën a rëy ci Sénégal? Mais lan la? Oui, le problème ñan ñooy dem ci élection 2024 yi, ñan ñoo demul ci élection 2024 yi? Dañu bëgg choisir président buy génn Sénégal yi ci seen souffrance, dañu bëgg tànnal Sénégal yi président buy lal yërmande ci seen aw dundin, dañu bëgg tànnal Sénégal yi njiit lu leen dul bundu xatal, dañu bëgg tànnal Sénégal yi njiit loo xam ne ay dungur duñ ko wër, waaye ay conseil ñoo koy wër. Kan mooy dem ci élection yi? Teg leen ci yoon ngir ñu xam, teel a mën a jàng dossier candidat yi dem ci élection yi, ngir ñu mën a def ñun tam suñu casting, xool kan moo gën pour Sénégal,
ci ay cadeau ci démarche ci parcours ci programme mais jël Sénégal yépp transformer ko dossier Sonko Sarr Ousmane Hadji melni li moy premier viol bi soga xew Sénégal ñaata viol le Sénégal dund bu len ma wax nan ma amna ay autorité yu fété ngour tumal lañu len viol tiabi fété ne len ginnaw tiaxan baxul moy di tax du ngeen ci gis bobu moy premier audience bu ngeen assister ci Sénégal accusé bi taxaw saga ndey avocat wu ki kay top c'est la première fois ci histoire au Sénégal saga ko ndey ci audience bi public parce que acharnement baxul parce que amna ci avocat yo xamni dañuy dem bay acharné wu ci kaw ki ni layel ndaysan musna ko wax ben avocat monuko layel nek ngay layel layel ba nopi te li nga wax lepp ay fenn la ndax du ci deug munuma ndax ya wax nit ki nangam munuko mako wax ndax lima wax dafa am te bo demé fima dem ba jëlé fa kaddu yima wax bi nga xamni lima wax dafa am mais li doy war te mu nek nak ñukay interpeller ci juridiction du Sénégal yépp justice bi nañuy may souvent ñi plaider muy les concernés accusé bi ak kimu accusé yenn say bu avocat yi bëggé déborder ñu recadrer lén da ngay gis avocat ci audience yo xamni day wax ay contre vérité ngir changer kimu jakar lool té buñ la mayon ben 2 secondes nga wéti ko ndax xam nga ni limi wax du deug malheureusement do am sañ wax bo da ngay ups gemay rek mo les charger té wallahi waxul deug nañu xolaat yenn ci ay droit yo xamni sénégalais dañ ko ñak ci walu justice ñu jox leen ko nañu xolaat yenn sañ yu nit ki amon té amatu ko yu déw lako tay dossier bi nek fi dossier viol bu jëk tay dossier bi waru ta tax fukki bakke nak juroom ben fatu ñu ngi interpeller di ñaan suñu autorité yi ni leen dañu leen denk am rew te am ci yaakar ci ni dina genn ci seen loxo dem ci yeneen loxo ci walu jam ku leen ni talen xexu fitna du seen conseil dedet ku leen ni dem leen jusqu'au bout yeneen état du seen conseil dedet kilifa day ñew ci ëtt fekk ciow li bari lool ñu fogg ni bu ñewé tak mu ñew romale dugg ci négam genn talal sidiada am yo kruseum ñepp ni tek ken dutul ciow bu noppé mu fatte ciow la réglé nako te ciow jibul dossier bi bu neexon tay nguur mu am nanen numu ci taxawé te noppi gi mu ci noppi di sétane da fay poser problème ñu bari da fay poser problème société duñu nangu nak Sénégal kenn yaq ko anduñu ak ñi tal anduñu ak ñi yaq anduñu ak ñi lak parce que li ngeen di lak du xaalisu kenn seen alal la yeen est ce que yeen ngi bayyi xel Sénégal ñaata la gaddu ci ay bor ku koy fay ñun ak suñu ay doom ba ci suñu ay seen est ce que yeen ngi bayyi xel ci Sénégal lan la manki ci ay infrastructure bayina lool ñuko wara tabax ñun ak suñu ay doom ak suñu ay seen est ce que yeen ngi bayyi xel ci ni Sénégal dafa wara développer kon bu len yaq te bu len toj taxaw len face te demander deug ak droit ki jangati mo xam magistrat la mo xam policier la mo xam ministre la mo xam DG la mo xam président la kuma man di doon sa frère la yene bokk Sénégal échange len te recadrer ko yow minu ni tam da nga jalgati deglu bu baax ki lay wax da nga jalgati est ce que daf lay attaquer est ce que c'est ennemi la non peut-être sa conseiller la boko deglo mën na le recadrer wat mais petit xou gi nek ci Sénégal tay jaadoul te mën ñu ko bayyi muy continuer il est grand temps ñu recadrer wat suñu bop ñun wa Sénégal mais ñu sentu ko ci ñinga xamni ñoo jité Sénégal responsabilité bi deggu ci seen kaw dodd dafa 10 mën ñu japp ab république fu comme cette 8 lepp lu nekkon mit ñu bëgg ko dévoiler lu nekkon secret ñu génné ko lu nekkon ci souf ñu wër ko soppi suñu bop ay ennemi ku nekk ci kambal ak di fexel wax deug dem ba daqu reer transformer waxu nit dégg ko ni mu la nexé yoy dafa wara dak Sénégal nit ki mënoko jitu ci xalaatam mais boy jang xalaatam ginaaw bu génné itam nang ko jangé de façon objectif contradictoire fi lañ ko fekk taxul nga nekk sama ennemi
taxul ma nek sa ennemi nit da doon bind téré ba nopi kenen bind ben téré wetti ko complètement tax du tax mu ñaaw dakal len fitna bi nek Sénégal yeen jité réew mi dakal len fitna bi nek Sénégal man ngeen ko dina len fatali nak ben cadeau rek bi may jéxalé sama vidéo da yak yeen wolof njay néna deratu bop du moy mbagu borom deratu bop du moy mbagu borom deret bu tokki fi dom lay wat bayila ci xel bu baax jangajif ci and bekk même des médias.